mu xam naa incha allah tay la seen daje goo xam ni ci la Macky ci lay tànn candidat waaye mu mel ne moom xamle na ni candidat gu mu tànn ku ci ànd ngeen ku ci àndul lu la dal yàq teg sa bopp am ñu jàpp ni danaan dalay booleeg yoon mu dal sa kaw ku ci àndul. Macky daal wax na leen dëgg de waaw ku ci ànd daal ànd nga ak man ku ci àndul daa loo gis yow baax waaw loo gis yow xëy na da lay dàq xëy na nangam loo gis yow daal dafa lëndëm léegi nañ ko bàyyi loo gis yow rek mi ngi waaj dama ñu ma waaw nañ ko bàyyi loolu ndax itam gis nga élection boo gisee nit ñi sonn dañ ciy génn yàlla loo génn yàlla da nga sonn ndax paax yi day bëri dugg yi day bëri génn yi day bëri waaye lépp loo dugal yàlla ciital ko ca la ci yàlla bëgg rek ngay def allahumma maalikal mulki tuutil mulka man tashaa wa tanzi'ul mulka mimman tashaa wa tu'izzu man tashaa wa tudillu man tashaa bi yadikal xayr innaka alaa kulli shay'in qadiir yàlla nee na waxal ne man may joxe nguur ku ma neex laa koy jox su ma la ko joxee nga yore ko dem ba nga jeexal ma jëlaat ko jox keneen waaw may teral nit may teddil nit may teral nit ba nit ñi raay di ko raay def nii waaw di barkeelu ci oto mag barkeelu ci yére mag barkeelu lépp maa koy def may tedd di nit ba nga xam ne kum laa sa nga raxasu waaw bu la nuyoo rek nga raxasu waaw nee na yiw yëpp sama loxo la ne donc loolu nañ ko xam élection amul coow yow daal kii tànn na neex na la baax na neexu la ngeen neexuma nga nóot wuti feneen waaye nag bul ca boole wax ndax ki moom yëfam nag lu ko neex lay def waaw ki moom yëfam lu ko neex lay def mais Macky forcé nit ñi candidat tamit est-ce que jaadu na déet forcé wu leen de ña bokk ca moom la wax ne du moo sañ a tànn kon kay na tànn ku sañ a tànn ku sañu la tànn nag doo tànn ñu tuddee forcé ñoom dañoo sañu la tànn kon ki sañ a tànn bu tànnee doo da nga ci ànd soo ci àndul nag nga xam ne bokkatoo ci moom loolu rek la ki sañ a tànn bu tànnee nga xam ne yaa ngi nga jàpp ca yaa ngi ci moom soo ci jàppul bokkoo ci moom waaw waaye forcé wul nit ñi non du forcé parce que diw laay tànn kay leen ànd ngeen ngi par force déedéet da nga naan diw laa tànn mu ko ñu ne ànd nañ ci baax na am ñu ci àndul ba nu boo xam boote doom ku ci àndul nag yaa xam yow fi mu nii yow yaa xam foo jëm ay ca gars yi bu fekkee ay baax na amaat suur kon macha allah oustaz ñu ngi lay jéggaluwaat ci téegi te di la jaajëfalaat bu baax a baax di wax kàddu gu mujj gi daal kàddu gu mujj gi daal mooy gàmmu gi nañ leen ko waaj waajtaay bu am solo incha allah waajtaay bu am solo boo demee Tiwaawoon ñu nga ca waajtaay wa nga xam ne mooy xalifa bi lépp lu ko war ci njaboot lépp lu ko war ci yoon wi lépp lu ko war ci taxawaayam mu ngi koy def waaw kon nag njaboot bi nañu taxaw ñëpp sagal ko ndax itam nag moo fi ne ki fi nekk fi ne wallaahi ki fi nekkul nekku fi kayam la gannaaw nag moo ayee nañ ko sagal buñ ko sagalul suñ bopp lañ ñàkk a sagal rek waaye buñ ko sagalee suñ bopp lañ sagal kon nañ ko sagal wuy si ak doole nag doole wuy si ak doole ñépp ñëw dimanche la mbayum armée yi waaw ñépp ñëw boo defee alhamdulilahi rabbil alamin dimanche mbayum armée li ñu ñëw ci waaw mbayum armée li moom ku nekk ca war a ñëw ndax ku deele Dakar indi Tiwaawan ku deele Kaolack indi Tiwaawan ku deele fane indi Tiwaawan
kon kay war nañ ko yëgal ñëpp nag ñu ñëw nag ah na ñëpp ñëw ci mbay mi waaye yow boo deelee ñëw indi Tiwaawan te bu ñuy bay doo ñëw bu ñuy liggéey doo ñëw te ñuy setal sa mbokk ah loolu du yoon du yoon di bu fi sa maam ne dangaa war a ñëw waaw ku fa say maam ne dangaa war a ñëw waaw pour wan ne sama maam a ngi fi ma itam danaa bay si waaw bu ko defee noonu la bu ko defee daal gàmmu gi daal nañ ko góorgóorlu fonk ko taxaw ci ñëw ci ak doole jàppale ci xalifa bi loolu am na solo waaw teewal si te nag ñu moytu xam nga gàmmu am na nit ñoo xam ne dañuy sabooti ndax da ngay koo xam ne day ñëw gàmmu du indi dara te laaj lu ne doo indi dara te laaj lu ne te la ngay laaj kat doo ko lekk sa kër wallaahi doo ko lekk sa kër de waaye da ngay tubaablu waaw ndax Ndakaaru nga jógee Dakar ak Fuuta yem di Dakar ak Fuuta ak Sébi Xutaan yëpp a yem rek foo jógee baax na loolu dara waaye da ngay koo xam ne daal dafay sonnal ka mu dalal dana ko fitnaal ba te bi ci def du ñeem foofu bu gàmm gi pare dañu ñaan paas laajaat paas nag doo ko dem nag waaw loolu coono la ci ñi ko mënul waaye ku ko mën nag aayul waaye ñi ko mënul nañ leen xàmme waaw ñu bàyyi leen xel yërëm leen kuy ñëw indiwaaleel dara waaw fa ngay dal nga joxe ko fa moo gën ci gis nga boo joxee dara sax da ngay yaatu da ngay firi parce que da ngay def lu la neex ngay doxee waaw nu la neex parce que gan bu indee sëriñ nu ko neex lay defee waaye bu indiwul sëriñ nag du indi moom day xat bu dee gan gu am jom nag laa wax waaye gan gu ñàkk jom moom yoonam moom daal indi sëriñ caag ñàkk naan loo am na ko mooy la am na ko du wax da ngay indiwaale dara ci fa ngay dal respecté ko jox ko dara mu ko defee mu xam ne yow mii kat indil nga ko dara baax na ci waaye loxoy neen rek di ñibbi laaj paas di ñëw tàllal loxo booy dem banque loxo xam nga loolu xóotal biir dama ne booy ñëw tàllal loxo booy dem banque loxo xam nga mooy lan booy ñëw doo indi dara waaye booy dem dañ lay jox dara nga bokk waaw loolu nag boo ko jëlee defe ne fayda lu fayda wax am na ñoo xam ne dañ koy xeeb dañ leen di jox ba pare ñu xeebaat ko waaw xeeb moom da ñeenti téeméer la ma jox ginnaaw moom de benn junni la ma jox ginnaaw moom de juróomi téeméer rek la ma jox ci wërsëgu jàmbur nag te ko ci voyage war a gërëm borom waaw kay nga defee itam élection yi ñu demee xel rek nañ demee xel waaw na ñëpp demee xel rek lu mu ci mën a doon nañ demee xel demee sago demee xel demee sago day jeex de léegi ñu waxtaanee ko ci buñ koy waxtaanee itam li ci xew lépp la ñuy wax kon na ko yebu def ci xel def ci sago waaw nañ ci def xel def ci sago loolu baax nañ ci trop nañ demee xel demee sago nañ demee xel demee sago baax na ci incha allahu taala